adduna bi nu nekk di dox dox bu gaaw di soppiku bu gaaw ba nga xam ne ku xamoon loo xam ne juróom benn fukki at la war a toll ci gannaaw rek boo ko xoolee xool fi mu toll ak ni mu mele dana la jaaxal te fi mu toll mboolem koo xam ne kii am nga xam-xam la nga am gis am nga mu tiit ci sa bopp ak ci jullit ñi ak ci nit ñi ci kaw suuf ñëpp ndax doomu aadama dafa wàcc yoon wi mu waroon a jaar ndax yoon wi dafa boole ñaar mu di xam-xam ak jikko ju rafet mu di maanaam aw melo yi nga xam ne moom la lislaam sant nit ñi ñu melowoo ko ñaar ñooñu ñoo ànd ñëwanoo ci àdduna mu di keroog bi suñu borom tabaraka wa taala wàccee aadama ci kaw suuf te xamal ko li ñuy war a jëfal ci kaw suuf lépp li mu denc ci suuf te nit tax di nga xam ne lu yoot nit la lu koy gaañ lu koy gëriñ lépp mu def ko ci biir suuf si xamal ko aadama malaayika yi umpale ko ba tax ñu waxoon wax jot dafa mel ne di ngat su boroom leeral leen ne leen aadama yi ak i sëtam ñooy boroom suuf booba yi mu nëbboon ci suuf ak yi fi war a xew li fi juddoo ak li fi dikk lépp doomu aadama tax malaaka taxul leneen taxul lu dul doomu aadama bis boobu la xam-xam ak melo ànd ñëw aadama bokk jàngalee ndoo ñaar yépp ñu tegal ko chaise am mu toog di jàngal malaayika yi nekk xalifatullahi fil ardi ndax ki war a nekk xalifatullahi fil ardi day matale lépp ñi nga xam ne doomu aadama suñu borom dafa fab lépp lu mu bindoon mu fab ca def ci biir doomu aadama nga xam ne lépp lu yàlla bind am na lu ko taxawee ci biir doomu aadama tax mu mën a nekk uutaare yàlla ci kaw suuf mu di kon ñaar ñoo xam ne mënuñoo tàggoo mu di xam-xam ak melo mu rafet bi nga xam ne moom la xam-xam def bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee gën koo biral ci biñ ko ne iqra bismi rabbika iqra jàngal ci lan ngay jànge bismi rabbika ci sa turu borom doomu aadama bu jàngee ba xam li mu xam mu jàng ko ci turu boromam xam-xam ba lu mu bari bari day jëriñ te du lor xam-xam ba dana mën a dékku bépp xew-xew bu ñëw ci kaw suuf ba du gaañ borom lépp lu fi ñëw te ñu mën koo jëriñoo xam-xam bi dina ko fexeel ba mu mën caa jëriñu te du ca loolu kon iqra bismi rabbika ji ci tegu mooy yoon xam-xam ak yoon wi nit ci war a jaar ak xam-xamam bu ñu gisee ne tubaab yi iqra la ñu jàng waaye bismi rabbika dikkul loolu moo tax seen xam-xam bu baree mën a lor bu ñu seetee ne xam-xam yi nga xam ne doomu aadama jàng na ko ci kaw suuf te àndul ak turu yàlla àndul ak yoon wi lislaam topp bi li ci lor moo ëpp li ci jëriñ ñu ci doomu aadama ci boppam kon meloo wu melo ndax li mu wacc gannaaw di meloo woo xam ne daf koy lor di lor ñi mu dëkkal di ko lor fii di ko lor fële bu doomu aadama xamee te jubul li muy def di lore boppam lay njëkk a lor waaye bu loree boppam itam day lor li ko wër lépp ci ñàkk xam ndax xam-xam yàllaa ko moom boo ko jëmalewul ci li yàlla digle mu mel ne fas woo yafal ba mu suur mu rëcc la di daw ci àll bi rek ko séen ne fas wee mën a daw fekk dawul fa neex borom dafay daw rek ci fa nga xam ne day tàngal xoru borom te daf koy lor ñu gis nañ ne kon doomu aadama ci kaw suuf dem na ba li mu jàng mu mokkal ko daanaka mooy xam-xam bi nga xam ne du tur yàlla mooy xam-xam bi jëm ci adduna te lu baax taxu koo jóg ñu gis ne kon doomu aadama dem na ba mën a xotti biiru nit génn jàngoro ji ci nekk
mën a toog ci néegam bés benn bouton gis lay xew ci réew bu mu doon ci àdduna mën a toog ci néegam mën a waxanteeg koo xam ne ma nga ca meneen réew mu sori dem ba xeeb suuf si yëkkati ko jóg dem ca weer wa romb ko bëgg a dem ci beneen biddiw bu ko gën a sori gis ne doomu aadama loolu mu jàng ba nga xam ne dominé na àdduna bi ba lu mu ci bëgg a def ko lépp am na lu ko te jéemu la jàng man ko te ñàkk man loola dafa koy lor mu di bakkanam ni mu mëne tabia bi la ko bakkanam mëne li tax bakkanam man ko mooy iqra te tegu ci bismi rabbika bi ko bakkanam mënee ku mu ëpp doole wan la ko ñu gis ne kon doomu aadama bi ñu ñëwee ci kaw suuf bi xam-xam amee te melawu rafet ñàkk doomu aadama daal di bëgg tiim lépp jëriñoo lépp ba jàpp moroomam ku mu yemal di mbokkam di xeetam def ko jaam di ko jënd ak di ko jaay di ko liggéeyloo xañ ko lépp lu mu mën a am ngir jël ko moom ci bopp nga xam ne bu xiifoon te mën koo lekk sax daf koy lekk ñu gis ne loolu nit mënu la dem ci adduna ba weesu ko fu mu toll rek ci loolu la nekk ndax bu fekkente ne nii muy jàppe nit ki joñ ko jaay ko fajay soxlaam dem nañ ba jamono weesu ko it mu ngi def jaam nit ki ci weneen i melo woo xam ne dafa wuuteeg yi waaye ba tey mooy li am ñu gis ne kon kenn par kenn nit lañ daan jàpp di ko def jaam di ko jaay di ko faje suñu soxla léegi aw xeetu lëmm mooy fekk weneenu xeetu lëmm mu not ko lu mu am mu jël ko buum yi ñu daan yeewe seen moroom ba du daw ngir mën koo jëriñoo ñu sàkk ay buum yu kenn dul gis yoo xam ne moom la ñuy yeewe xeet yi moo di buumuk réeral buumuk ñàkk a jàngal buumuk juumloo buumuk indil ko aada yoo xam ne day tax du dox jëm kanam du yewu bëtam du ubbi ko xelam du ubbi ko day melowoo xam ne ku ñuy war a moom dong lay doon ñu ne kon iqra bismi rabbikaay tax dina dox doomu aadama am ci kaw suuf lu jege million bu at te ba tey àgg bu ñu fu ñu mën a xame ne nit ku nekk sa moroomum nit sa mbokk la da nga ko war a yéene li nga yéene sa bopp war a ànd ak moom nga xam ne bu nit ñëpp àndandoo ñii dañoo am ñii ñàkk ñu boole seen bopp ñàkk dal fi jóge ñii man ñii tële ñi man dal di mbokkoo ñi tële def leen nga seen bopp ñu tële dal di fi jóg alal bi nga xam ne yàlla jox na ko ñenn ci ñoom te ñu mënoon koo fexe ba jëlee fi tawat yenn jàngoro yi jële fi jubadi jële fi xiif jële fi mar jële fi tooñ ñu di ko jëfandikoo ci leneen loo xam ne day lor aadama doomu aadama mu loolu lépp nag ñu bañ koo def ngir li ñuy wax égoïsme doomu aadama yoo xam ne yaruwul yaru lislaam lu mu gis bëgg na ko moom bu fekkee ne yii fi jàmbur la bu mënee sàcc te kenn du ko yëg mu sàcc ko bu ko mënul a sàcc te ñu yëg mu mën koo rey jël ko te kenn du ko yëg mu def ko nga xam ne loolu feek weesoo buñ ko ñu ngi ci yàqu-yàqu boo xam ne balay dañ ñu delluwaat gannaaw seet li nu ko teg lu mën a dindi loolu nit kon ci yàgg gi mu yàgg ci kaw suuf jàng suuf ba mokkal ko jàng jaww jàng géej ba yooyu yëpp mu mën ko te taxul mu mën boppam taxul mu mën a daan jikkoom mu dellu gannaaw sàggane li nga xam ne moo di ab yar te yar di li gën a am solo ci adduna ngir loolu lépp li ko waral moo di wacc bismi rabbika allazi xalaq ndax bu fekkente ne nit lépp lu mu gis ci adduna mën na jariñ mën na lor waaye ci meloo lu meloo day tax daf koy jëñ rek ci luy lor waaye du ko jël mukk ci loo xam ne lii day jëriñ ñu xam ne kon jaar na ci yoon woo xam ne gisuñu mukk fu mu mën a jaari ba baax loolu tax ni nga xam ne noonu la ko suñu borom tabaraka wa taala gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gisee ko noonu ba di ñu tàgg jamono yooyu nga xam ne buñ ci àggee ñu tudd ay bon ak ci xew-xew yu rëy yoo xam ne bu keroogee day ñëw ñu gis ne loolee àgg nañ ci ndax sallallahu alayhi wa sallam benn bis génn na waxtu takkusaani suuf bi mu génnee néegi dëkk bi jant baa ngi jege fi muy sooyee
mu ne li des ci àdduna ak li wéy mu ngi mel ne jant bii li mu weesu ak li ko teeso nga xam ne kon li tee jant bi so rek mooy misaalu li des ci àdduna te booba ak léegi junni at ak ñeent téeméer ñu manque tuuti la ndax boobu ci mujj dundam la ñu gis ne kon gannaaw loola moo doon mujjub àdduna léegi àgg nañ ci mujj ci li ñu tuddee lu ñaaw te sunu mag ñi borom xam-xam yi bind ak ñiy jàngale ñëpp daanañ wax ne àdduna li ci def li ci baax juróom fukki at la boobaak léegi mat na juróom fukki at ba ëpp na ko bu ñu xippee sunu bët daan gis ne li ñu waxoon lépp ñëw na kersa neewoon nañu malaaka dana ko jël ci kaw suuf ci xolu jigéen dootu am kersa daañu ñëw malaaka ci kaw suuf dindi ngor dindi maanu ci boor malaayika dana ñëw mu yàlla yebal dindi wëlle ci kaw suuf nga xam ne kon doomu aadama yi leen di defee mooy bëgg alal bu leen noteel boo xam ne lépp luñ ko mën a am luñ ko mënul a amee rek loola duñ ko soxla te duñ ca àttana sonn ñu dem ba nga xam ne nit bu amul alal kenn du ko teg fenn ñu daal di dëggaate li ñu tuddee ay valeur yi amul solo yépp te mooy yi ma waxoon léegi ne neewoon nañ daañu ko jël ci mujj jamono mu di ngor bu demee ba ngor amatul ndax ngor gi da boo seetee ne du lay indil xaalis léegi di saa si da nga naan daf may tardeel daf may ñàkkloo naa gore di te am ñu dindi kersa doomu aadama burusul moroom doomu aadamaam burus yàlla te al xayaa kulluhu xayrun la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu dindi ci doomu aadama yi sàmm wëllëre dañu tubaab di wax fidélité kenn amatul wëllëreew démb kenn seetatul démb kenn seetatul la weyoon li ndoxoon sa diggante ak diw su mu jaar ak yow lim la defal dootoo ko seet da ngay amee jikkoy politique kat boo xam ne day seet rek li koy jëriñ de nag kon dal di dem moom wacc melo xam-xam dem ba àgg ci nga xam ne mën ngaa jàpp doomu aadama ne yow dal di jëfandiku ci moom am loo dindi ci yuuram ci gannaaw bopp bi loo ko santati mu def ko ñu xam ne kon mën nañoo dem ba jamono boo xam ne gannaaw nit ñi dañuy gën a ñàkk ak maanu di gën a ñàkk yërmande di gën a ñàkk wëlëre di gën a ñeme lu bon bu ñu fekkee benn saba borom xam-xam boo xam ne bu xam-xamu adduna la bu ñu bindee loolu ci moom luñ ko sant bu ñu ko nee sukkale dëkk sàngam mu daal di koy def te dem nañ ba àgg ci jamono boo xam ne benn bouton rek nga mën a déclencher am réew mu lëm dal di fay te dootu amati nit ba féet téeméeri at ñu dem ba àgg ci waral loolu ñu ne doomu aadama yi dem nañ ba ñu wax bébé éprouvette dégg ngeen ko ba tàyyi ñu dem ba li ñuy wax dëkk ci nga war a bëreel ñu di ko def yàlla suñu borom tabaraka wa taala loolu mu mooy jant bi ñu ne woon dana féete dana fenke ji sowwu lépp lu fi ne woon waa sowwu yi dindi nañ ko yenn yi àgg buñ ci dindi ko ci sunuy bët waaye dugal nañ ko ci sunuy xel gëmloo nañu nu loo xam ne gëm ko daf ñuy lor fexe ba woyafal ci sunuy xol ak sunuy xel loo xam ne dafa waroon a diis lool ci sunuy xel mu dem ba gis ne jullit ñi ak ñi dul jullit ñi mënuñu leen a xàmmee ci lenn loola jëf leen ci kii ba xam ko ci moom buñ seetee loolu la ñi nekk ci Sénégal daañu ci umpale lu bari ndax Sénégal moom lislaam a ngi fi ndax dañoo gëm ba tey dafa am lu ñu gëm te ngëm moom mooy li ëpp solo ci nit dana dem nag ba li ñuy wax matérialiste nit ki dootu gëmati lenn lu mu mënul a teg bëtam li teew lay gëm te it li koy jaral sonn mooy loo xam ne daf koy dal di am léegi yàqu-yàqu mënu la weesu foofu bu fekkente ne dañu ne woon yaajuuj ak maajuuj day ñëw alquran daf ko wax hatta ida futihat yaajuuj wa maajuuj min kulli hadabin yansiluna waqtaraba alwa'du alhaq fa ida hiya shakhsatun absar alladhina kafaru ya waylana qad kunna asmina rabbal kunna zalimina yaajuuj ak maajuuj ulama yi taawil nañ ci taawil yu bari ndax su borom tabaraka wa taala buy wax
ci alquran dafay am loo xam ne dafa wax ak nit ñi am loo xam ne yonent bi rek lay waxal li muy wax ak nit ñi ak li muy wax ak yonent bi juróom-ñaari xeeti wax yi la ulama yi moo tax ñooy firee di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam unzila alquran ala sab'ati ahrufin alquran dafa wàcc ci juróom-ñaari xaraf yi mooy yii xaraf benn wi mooy aadami yu ki muy waxal di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu aadama la doomu aadama dana mer dana bëgg dana tàyyi dana xiif dana mar dana ñàkk dana rafle muy wax ak moom ci ay jamono yoo xam ne day wax moom nit ki lay waxal waxul la yonent bi nit ki lay waxal dem ba am jamono yoo xam ne yonent bi lay waxal am jamono yoo xam ne maanaam yonent bi nubuwa rek laa si jublu beneen jamono bi risaala bi lay waxal maanaam mursal bi lay waxal waxul ak nabiyu bi waxul ak aadamiyu bi mursal bi lay waxal dem jamono yoo xam ne day wax ak ruux yonent bi lay waxal dem am jamono yoo xam ne ilmoom lay waxe xam-xam nubuwa daan dem ci yooyu boo xamee ne mu ngi wax ak ruux wala muy wax ak risaala wala muy wax ak nubuwa wala muy wax ak xabdu wala bast ki nga xam ne moom la yàlla xamal sirru alquran rek moo koy mën a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa min xarfin min xurufi alquran illa wa laha zahrun wa batn wa lil batni batn ila sab'ati abtuni gannaaw wenn xaraf bu nekk ci alquran am na biir booba amati biir booba amati biir ba muy juróom-ñaari biir bu fekkente ne mu ngi wax nit ñi te doomu aadama yi lay waxal jullit ñi di leen digal wala di leen tere buy masalay fiq wala masalay tawxid wala masalay tasawuf ñëpp mën na koo xam bu fekkente ne nag bàyyi na niveau boobu jëm ci niveau bi nga xam ne mu ngi wax ak ki nga xam ne nabi yu la wala mursal la day indi loo xam ne nit ñi duñ ko mën a xam léeg-léeg mu wax suñu borom xamal nu loo xam ne diñu waxtaane loo xam ne ci waar duñ ko xam ba fi junni at léeg-léeg nag nu àgg ci boo xam ne science dana nu ko xamal nu dem ba bi mu jee wax Yaajuuj ak Maajuuj ulama yi ci seen prix ci seen li ñu gis ci téere ak li ñu xalaat ñu misaal ko ay misaal yu wuute ne ay nit lañu yoo xam ne dañuy bari boo xam ne dañuy jéggi dayoo bu ñu ñëwee dañoo melowoo xam ne ku leen gis tiit seen nopp rek la ñuy mën a sàngoo ndax rëyaayu nopp bi nga xam ne seeni bëñ day dagg garab yi ñii ñaari xeet la ñuy ñii dañoo gàtt ba tolloog suuf ñii njool ba mu ëpp ñii ñuul kukk ñii weex tàll ñii xonq ñii mel nu nekk nga xam ne bu ñu ñëwee dañuy naan géej gi lekk garab yi rey nit ñi mu daal di ko bu fekkente ne nit ki dafa nekk xaraf yi noonu rek la koy daal di déggee ne noonu lay mën a demee kon bu genn jamono ñëwee nit ñooñu la ñuy séenu ñooy ñëw fekk na nit ñooñu daal ñu ñëw te duñ xam ne ñooma loolu li mu wax lépp baatin la du zaahir bu ñu seetee jamono bi ñu toll daanu mën ne Yaajuuj ak Maajuuj ñëw la bu fekkoon ne lii sëñ Moussa Ka wax ne bu dul woon ak xalaat ñi fi prononcé danaa si wax danaa si way wu defal waa suuf si bu dul woon ak yenn yu bari daanu leeral lu bari àgg te tudde ko dem tudd waaye soxlawul di ko wax soxlawul di ca àgg mën na noo xam ne rek ne am na ay xeeti nit yoo xam ne dañoo fàtte fa ñu nekk sotti ko ci suñ kaw wër adduna bépp moom ko di ci jëfandikoo lu leen neex te képp koo xam ne wan nga leen ak te ñu jëflante ko yow ba nga ne du toog ñu gis ne kon ñooñu mën nañ leen naan nañu géej gi ndax nii la ñuy tiime géej gi du dox seen diggante dara ba tee leen caa àgg kon nii la ñuy dal di def rek romb géej gi buñ ne dañuy lekk nit ñi moo di dañuy lekk xelu nit ñi seen jamono la ñu ne la jant bi di fenk ci sowu jant bi fenk sowu du dara lu dul li ñu defoon li baaxoon moom la ñuy def lu bon li nga xam ne moo bonoon moom la ñuy baaxal léegi mooy li nga xam ne nit ki daf ko daan rus tey jii moom lay damoo li nga xam ne moom la daan damoo bu nekk tey jii da nga koy rusa doon nga xam ne nit dana dem ba toll ci béréb boo xam ne dana rus ne sax jullit la ba tax dañ koy nax di ko complexé naan ko da nga fanatique ak dongo nga da ngaa taalibe sa jikkoy dongo ji bàyyi ko mel noonu ngir bëgg mu mer loolu ngir dañ talu ci loolu bu ko defee buñ ko bëggee naan loo sàngara wala ñu bëgg ko tuxloo cigarette wala ñu bëgg koo dugal ci leneen lu mel noonu lañ koy liggéey bu ko defee mu daal di mel ne jant bi moo fenke sowu nu séeru nag jant bi duñ ko gis mukk mu fenke sowu waaye jant bi fenk na sowu ba noppi yi nga xam ne waxoon nañ ne genn jamono dana ñëw yëpp te yu ci bari yenn yi ñu commencé cee teg bët Yaajuuj ak Maajuuj Masiix Dajjal al Masiix itam gis nañu Masiix ne la ñu waxoon ci Masiix ci kaw suuf ñeent
di am ñeent fukki bis yooyu benn bis bi day mat nangami at bi ci def mat at bi ci def weer bi semaine bi ci def mel ne suñu bis yi ñu ne bu ñëwee moom Masiix day amee àjjanaam ak safaraam bu ko defee képp ku ànd ak moom mu dugal la ci àjjanaam yaay dem safara képp ku ko mooy àndul ak moom mu dugal la ci safaraam yow yaay dem àjjana wërsëg yëpp day ànd ak moom loolu gis nañ ko xam nañ ne am na ay xeeti nit ñoo xam ne ñu ngi jóge ci yeneeni réew mu ñu dem wàll leen seen melo te ñi ànd ak ñoom ñooy amee alal bi bu ñu demee ba gis ne ñii liggéey di ñaq guddeeg bëccëg mënuñoo dund bu baax ñii fo di dund ñii dox di way ak a fecc ak a dóor ay bal ñii liggéey di leen ñee xam nañ ne adduna wëlbatiku na te indi na weneen melo woo xam ne dafay xëcc ci doomu aadama yëpp bëgg leen a jëmee ci ak mbon bëgg leen a jëmee ci ak sàggan ñu dem ba nga xam ne doomu aadama yi dañu leen di naxin woo xam ne bu ñu yewwul dañuy dal di amee jikko yoo xam ne ndax fi mu nekk ñoom bu ñu ñëwee ci réew xam nañ ne mag ñi bari na ci ñoo xam ne rëcc nañu ba noppi waaye ci xale yi la ñuy njëkkante ak jigéen ñi lu bari ñoo ci mën a yóbbu mag ñi xale yi itam dañu xam ne ëllëg ñoo fiy def xale boo xam ne dafa juddu kenn yaruwul mu meloo na nga xam ne moo neex seytaane bis bu nekkee mag ku nekk xam na ne du mën a yar doomam te doomam nga koy yées ndax doomam day judd ci adduna bu yées ba mu judd woon moom xale bi léegi ñu gis ne jamono def na waajur yi sax amatuñu jotu mën a yar seen doom ndax adduna bi wëlbatiku boo xam ne nit ñi dañu daan bay nawet noppalu noor noppalu lolli noppalu cooroon nga xam ne kon ñetti weer ñeent ci at mi lañ daan sonn yi ci def ñu di ko noppalu léegi bis bu nekk yaa ngi xëy 8 heures midi ngay wàcc 2 heures nga gont ba 6 heures nga xam ne kon sa doom doo am sax jotu yar ko waaye bu ñëwee sax fekk li ci kër gi da nga koy dàq demal fooyi xale bi kon fu muy gis ñi ci mbedd mi yi nga xam ne dañoo yàqu ne moom boo góorgóorlu woon ba jéem a yar sa doom bu génnee ñooñu lay dajeel ñi nga xam ne kenn yaru leen ñooñu kenn yaru nga xam ne lu leen yar mooy télévision programme yu bon yi ñu ciy gis lu leen yar mooy roman yu bon yu ñuy lire lu leen yar mooy pornographie ay film yu bon yiy génn ci télévision yi nga xam ne mbiri góor ak jigéen yu rafet yoo xam ne dara lu ko gën a ñaaw amul di ko génne itam ci ay carnet di ko wane ñu tàmbali itam di génne itam ay film yoo xam ne xale yi dañ leen di jàngal rey ngir am xaalis da nga koy gis ci film yi ka booy yeeg yenn façon yoo xam ne yi dañuy dugg ci ay société di fexe ay pexe yoo xam ne pour renverser diw sàngam ngir toog place am wala nga xam ne daal ngor amatul koo mën a rey jël place am wala jël alalam da nga koy def ñu fexe ba loolu ji di ko seetaan ci télé di ko lire ci livre yi di ko seet déglu ci waxtaan yi ak conférence yi ba nga xam ne dañ koy tàmm ba dootuñu ko def muy lu aay du dara loo xam ne nit war na koo wattandiko nit nag bu demee ba nga xam ne li bonoon li mu waroon a seexlu dafa dem ba di ko damoo foofu la yàqu yam yar nag dal di fiy jóge moom waaye yar bi mu fi jógee it sonalul rek jullit ñi sonalul rek nit ñu baax ñi waaye ñëpp la sonal léegi lekkoon boo dem ña fay jàngale élèves yi yàpp nañ leen ba teguñu leen fenn yàpp nañu député yeeg ministère yeeg chef d'état yi yëpp ba nga xam ne te kenn tegul kenn muy lenn buñ jógee fii buñ demee ci réew bi nga xam ne jàpp nañ ne mooy mi gën a avancé gën a civilisé ci adduna bu di Amérique ëpp fi matériel buñ demee daanu gis ne li ñuy wax banditisme brigandage foofu la gën a développé ba ànd ba nga xam ne tubaab yi dem nañu ba sàkk ay appareils yoo xam ne mën na détecté citerne boo xam ne dafa fees ak ndox lu ma fukki junni litre nekk ca nga waddal ca dammiti poussière bi gën a néew nga xam ne mën na dugg ci bët ñu mën koo détecté jàpp ko te nga xam ne couleur am day nuroo couleur balkama waaye mënu ñoo fexe ba détecté complot yi nga xam ne bandi yéen koy comploté ñu gis ne jàngalekat yi nga xam ne dañuy jàngale moral ak di jàngale ak yar dem nañu ba nga xam ne lu ñu gën a bari lu instruction civique bi gën a bari lu tribunaux yi gën a bari lu cachot yi gën a bari lu police yi gën a bari nit ñay gën a dëng di gën a bari pexe di gën a àgg foo xam ne kenn du mën ci ñoom dara ba nga xam ne mën nañoo gisee ne adduna bi mu ngi mel ne bateau boo xam ne capitaine bi contrôle bi rëcc na ko ba mu croisé ay loxo taxaw dem ci jërëm bi ba fu mu yem rek baax na
xam ne adduna foofu lañ toll. li gis ne rek ñi nga xam ne ñi ngi xalaat te am nañu xam-xam te ñu ngi seet doxu adduna bi nga xam ne gaaw na léegi gaawaay boo xam ne lu adduna daan dox ci téeméeri at mi ngi koy dox léegi ci semaine mu seet fu mu jëmee muy fu bon fa mu jëmee di fu bon a bon foo xam ne bu ñu fa àggee doomu aadama yi ay baahima la ñuy doon ndax nit bu demee ba rusatul dara bañatul dara ñu am ay association yoo xam ne dañuy sàkk seeni tur ne nangam la ñuy liggéeyee wax loo xam ne lii day jëriñ nit ñi te fekk la ñuy def ci biir na la ko yàlla nëbb kenn mënu la koo wax. ah ngeen jéggal ma guddi na daal beneen yoon rek bu soobee yàlla bu ñëwee xam nga préparé wu woon sax dana waroon a dana jaar rek ngeen jéggal nu ngir yàlla ah. waaw bu ngay amee laaj benn laaj wala ñaar rek ñu tontu te ngeen jéggal nu. waaw ki njëkk a laaj moom dafay laaj ne dafa gis ne jumaa yu bari xutba ya nga xam ne ñoom lañ fay jàng ci arab lañ koy wax te it bu njëkk lislaam dafa meloon ne ci arab yi la wàccoon ñuy wax xutba yépp ci arab mu ne mu gis tamit saa yu ilimaan di xutba di ko wax ci arab te suñ réew mii ñu ci bari dégguñu loola mu gis ñuy tàllal seen loxo su noppee diggante ñaari xutba yi ñu tëfri te duñ xam maanaam li nga xam ne moom la ilimaan di wax muy laaj nag ndax xutba yoonu mënuñu ko mën a def ci làmmiñ yi nga xam ne moom la waa réew mi nga xam ne kay xutba ñoom lay xutbaal ndax ñu mën a xam la nga xam ne moom lay wax wala boog tamit xutba ya day xutba boo xam ne benn lay doon ñëpp maanaam ku ñëw di ko jàng wala dafa war a doon lu méngoog jamono su fekkee ne daa fasanteeg ndeetal nag ñuy wax ci ndeetal nag su fekkee ne dafa fasanteeg kon nag ñu sipuroo ko feebar ñuy wax ci loolu mu ne loolu daal lan moo ci sa xalaat. asalaamaaleykum. l'islam dafa am lu ñu tuddee tawqiif ak tawqiif mooy loo xam ne ni ñu ko fekkee lañ koy bàyyee nit nga xam ne loolu la ñuy jullee alquran yoo xam ne kenn du ko traduire ci benn langue lu dul langue bi ko yàlla wàccee woon dañu koy di wàccee ak li nga xam ne itam fatiha ci rakka bu nekk farata la ci xam ne tawqiif yi la ak limu rakka yi ak jërël ak yeru kenn mënu cee dugal dara ñu ulama wu ñu wax ne bépp xutba boo xam ne farata la dañ ko war a wax ci arab éliman bu ko xutbaa ci arab ba noppi di ko neexee mu waxtaan ak ñi fa nekk ndax lépp loo xam ne jaamu yàlla ndax xutba dëgg la dafa ami charte yi moo di na ci sant yàlla nekk na ci julli ci yonent bi nekk na am inzaar maanaam xuppe na amit tabshir na amit ñaan bu fekkee ne xutba jumaale maanaam ñaari xutba ñu ngi doon diggante ñaari xutba ñi dañu ne loo fi ñaan dana nangu moo tax ñu di ko ñaan xutba dëgg la waxante nit ñi fàttali leen tiital leen ba jéggi sa dem ak sa dellu si yëpp ay xasanaat la yu lay bindal moo di ay rafet ku ne xam na ne bu fekkoon nit ki dañ koo tabaxal ñaari magasin ne ko lépp loo am loo sànni fee lu tuuti rek dañ la ko fay dencal ba bëggay ñëw donte da nga ne astaghfirullah sax mu nga ci magasin ba ñu dencal la ko donte da ngaa jekki ba mu yàgg nga ne alhamdulilah sax wala allahumma salli ala sayyidina ma nga ñu dencal la ci magasin ba bii itam lépp loo def ci lu noonu ma nga ñu gàdde ko fa ñu ne la kat bu bis sàngamee dañuy gàngamale ñaari magasin yi lépp lu ñaaw fii dañ koy xiyaas fee wàññil la ko fa la ca des nag yaa ko moom xam nga ne kon da nga dal di xir ci am lu bari denc ko fa ndax bu ëllëgee boo fa demee fekk fa lu bari lu la doy sëkk ndax traayu bàmmeel dafa yàgg te am na ñoo xam ne dañuy dem ba dootuñu añ du ñu reer ndax li ñu jëfoon jeex na wa an laysa lil insaani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yuraa balay yomal xiyaama ñëw fi may jazaahu jazaa'an awfaa kon nit ki warul la xeeb dara kon wax gannaaw bu xamee ne jàkk ji mu jëm jéego bu mu jéggi loola la cay am te bu demee xutba bi bu ko déggul itam ni nga xamee ne boo dee jàng alquran
bu fekkee ne dégguloo maanaa yi ndax dégguloo arab itam waaye fas nga ne lii waxi yàlla nga wormaal ko fonk ko ànd ak njàpp jublu penku yaag ka ko xam yéena tolloo tuyaaba limaam Ahmad ibn Hanbal ba mu géntee gis suñu borom radiyallahu azza wa jalla ne ko ana lu gën ci lépp lu nit def ci jaamu yàlla ngir bëgg laa jege mu ne xanaa jàng alxuraan mu ne ko ànd ak dégg ko wala ñàkk koo dégg mu ne ko dégg ko ñàkk ko dégg ci kon bu fekkee ne yaa ngi déglu xutba bi li tax bugguñu bu imaam bi xutba ngay wax bu fekkee ne sax nit ki ngi ñëw kabar di julli nga xam ne da nga ko war a tere bu ko sànni doj bu la soree bu ko ne eey bu ko ne toogal bu ko ne bàyyil julli gi bul wax araam da ci yow nga wax dara lu nga déglu ko loolu dafa taxawaayu turu yàlla la ndax muy alquran muy hadis muy turu yàlla ñu di ko wax nga bañ a déglu ngay wax day yàq jëf ji nit ki jëfoon wala ñuy nodd nee ñu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu benn bis mas lay waxtaan ak benn soxna ñu yëkkati baat di nodd jigéen ji di wax rek mu bañ ko wuyu ñëwut yëngalul boppam deful dara bàyyi ba nodd àgg mu daal di tudd yàlla mu ne ko bi ngay wax li ñuy nodd taxul wax mu ne ko te day waral sukuraat su metti mu ne ko moo Mbàkke teewoon nga wax ma ko ma noppi mu ne ko kon ma bokk ci kon xutba bu ñu ko dee def soo ko déggee soo ko déggul lépp da nga fas de turu yàlla la ñuy wax dañuy waare dañuy xuppe dañuy bégle dañuy julli ci yonent dañuy sant yàlla bu àggalee nag ko neexee bu waxtaan ak nit ñi ci wolof ni seen tàng lu leen seen tàng may ak moom it lu ko tàngam may rek waaye nag xutba bi moom ulama wu yëpp fuqaha yi daje nañ ci ne fépp foo xam ne xutba bi farata la te julli jumaa xam ngeen ne ñaari rakka ñi ngi koy julli ñaari xutba yi moo ko ñeenteel moo remplacé ñeneen ñaari rakka ñiy wacc moo tax ñu di ko julli ñaari rakka rek kon ni nga fonke julli gi nga war a fonke xutba bi xam nga ne booy julli day doo wax wala am na ci jamono yi ci gannaaw war naa mante léegi fukki at ak juróom wala ñaar fukki at nit bind ci journaux yi toujours titre bi mooy pour ou contre la désarabisation désarabisation mooy nañu traduire alxuraan ci langue yi ñu dégg di ko jullee di ko waqafe di ko jaamoo yàlla boobu ñi nga xam ne xëy na ci christianisme la ñu junnee ndax christianisme xam ngeen ne langue yi ñetti catégorie la ñu langue sacrée langue liturgique ak langue profane langue sacrée mooy arabe syriaque hébreu langue yi nga xam ne suñu borom yónni na ay yeneen wàcce ci ay téere les langues liturgiques mooy ñu njëkk a jëlee ci ñoom te traduire te fekk ay nit yàlla fekk ko ba ànd ca langue profane mooy yi ci des yëpp wala français séeréer tukulóor bambara saraxule anglais lépp langue profane la langue ñaar ba tey mu desati texte ñaari xeeti texte révélé ak texte inspiré alquran texte révélé la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp ci xaraf wàññiwu ci xaraf du ay arab yi boppam arab yi suñu borom la tabaraka wa taala kooku moom wax yu la wuti naag lu bari ci tawraat ak injil ak zabour nga xam ne message bi maanaam bi la malaayika mi di sotti ci xolu yonent bi mu waxee ko bopp ci boppam ci langue bopp nga xam ne baat yi ay baati boppam la waaye message bi ne li nekk ci biir waxi suñu borom alquran moom du noonu alquran moom baat yi ak lépp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotee kon boo dee julli boo traduire alquran di ko julli woo ndax julli ngay wax dootu alquran xutba bay agul ci maqaamam alquran waaye mel na ne texte inspiré ndax liñ ci fab lépp ñu ngi ko tarte ci alquran ak hadis ak seeni maanaa kon da nga ko war a déglu ak dal ak tiit ak réglé ba mu àggale bu fekkee nag nekk na koo xam ne jamono may na ko te xam na taw ndax dajale nit ñi yombul boo leen dajalee war nga leen a xamal lépp luy lore war nga leen a xamal lépp lu leen war a jëriñ ci lu jege ndax bokk na ci xàqi jullit ak jullit bu ko xamalee lépp lu koy lor war na ko koo wax bu kooxul yomal xiyaam mën nañ seet jëfam ba mu war a dem àjjana mu poñe ko ne ko amel nga ma xàq yoo xam ne da nga ma ko fay muy lan muy xamaloon nga ma ne nangam dana ma lor te waxuloo ma ko xamal nga nangam dana ma jëriñ te labiré woo ko loolu la ci tuddee al muwaasaat ba fi mu nekk ci lislaam bu fekkoon romb nga xarum jaambur
buum nga xarandi ko ba raxasu mu war a faatu boo ko rendiwul da nga bu méddee nga fay léegi nag boo ko rendee boo tul ñëw bu la police asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tuutam day laaj mu ne gannaaw bu ñu mën yow Serigne Sam des na laaj bi des na tuuti moo dina xutba bi xëy na ñi nga xam ne mënuñoo dal di toog rek rédiger xutba mën nañoo jàpp benn xutba rek di ko wax toujours waaye am na ñoo xam ne dañuy rédiger seeni xutba ci circonstances yi masalan nun ajjuma bi ñu commencé léegi ajjuma ju ne dañuy bind xutba boo xam ne bu bees la bu fekkee ne kon nit ki dafay xutba dana gën bu dul xutba bu ñuy barkeeloo mel ni bii dañ Tuubaa def ak yeneen yooyu bu fekkee ne day xutba rek jamono ji ne mën nay changer xutba bi di wax la nga xam ne moom la jamono ba laaj wala moom la nit ñi laaj wala moom la béréb ba laaj loolu ci xutba bokk na ci li ci laaj jeex naa nan la kon mu ne kii tamit mu ne gannaaw ba mu nuyoo yow Serigne Sam mu ne mi ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ci barkeb Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam mu ne gannaaw loolu day laaj 24 décembre ak 31 décembre ndax dagan na ñu di ko màggal mu ne ndax dafa gis borom kër yu bari di ko màggal doonte dañuy yokk seen dépense di ci bégal seen njaboot loolu mooy laaj bu njëkk mu ne ñaareelu laaj bi jox loxo jigéen di ko nuyu ndax xaram na ñetteelu laaj bi mu ne moo di taxawaayu aji gëm ci sunu jamono jii nga xam ne xaalis lañu xool waaw ñetteelu laaj yooyu bu njëkk bi moo di 24 décembre ak 31 décembre l'islam bi ñëwee dafa xotti yoonu boppam yoon wi mu xotti lépp lu baax dugg na ci biir lépp lu mu ci dugalul amul njëriñ Isa alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne gannaaw Xaalid ibnu Sinaan moo fi mujj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegu ci juddu Isa alayhi salaam ba tey ci boppam mu arrêté ne maanaam historiens yi d'accorduñ ci kañ la woon dañoo à peu près rek waaye amuñ ci certitude amuñ ci benn mobilité ñaareel bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis na Seydina Omar amee benn page bu bokk ci Tawreet mu di ko liir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ba mer mi feeñ ci kanamam mu ne ko giñ naa ci suñu borom ne Muusaa bu doon dund du def lu dul topp ma moo di kon l'islam dafa dikk ñori lépp lu doon weneen yoon sànni fële tëral yoonu boppam ñi nga xam ne nag ñi ngi koy def bu fekkee ne dañuy bëggal seen njaboot ñu bañ ko boole ci diine ndax bokkul ci diine bëggal sa njaboot xëy na ku ne sañ na ko waaye lu tax mu tànn bis boobu xëy na bu fekkente ne dafa gis ne nit ñu bari xale yu bari ñi ngi leen di bëggal te doomam kon dana am lu ko naqari wala dana kii mu bëgg koo naxee xëy na loolu dara nekk ci waaye nga fas ne loo war a def la njuumte la ndax l'islam rëdd ko am na nag ci diine yi jiitu woon l'islam ay yennati jëfin yoo xam ne l'islam saxal na ko waaye itam farata mu di mel naka tey yow ma Ashura woor ko bi nga xamee ne yahud yi dañ ko daan def yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge Makka ñëw Madina gis yahud yi di ko def mu ne leen nun noo gën a yey ci Muusa maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jullit ñi ñoo gën a yey ki yahud yi ci Muusa dal di koy digle ne nañ ko woor di ko woor ci cofeel muy di sopp du farata du sunna ñu di ko woor lu mel noonu nga xam ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ko wax kon yoonal nañ ko kon lu ñu yoonal la waaye loo xam ne li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na fi ba jóge fi yoonalu ko xulafaa ul arbaa yoonalu ko borom ñeenti ngir ñi yoonaluñ ko bokkul ci l'islam ko defit nañ ko tëral ci leneen dugul ci l'islam waaye bu ko tëral ci l'islam kooku mooy li ma ci mën a tontu ci laaj bu njëkk bi ñaareel bi moo dem ñaareel bi moo di day laaj ndax jox góor jox jigéen loxo ndax araam na wala loolu lu gàtt la góor kay daganul bu jox jigéen loxo jigéen it daganul bu jox góor loxo ñaari jigéen sax ñuy joxante loxo bidaa la xamuñu ko woon léegi bokk na ci yi ma daan wax naan waa sow yi indil nañu aada yu bon yoo xam ne dem na ba sax ba ku ko bëgg a dindi sax ñu bëgg laa ñaawal te dana jafe itam dindi ko waaye lu araam la góor ak jigéen boo xam ne bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi du soxnaam araam na yaramam laal yaramam
dañuy wax sax ne loxo bi nga xam ne mooy laal jigéen ju xaraam loxo buy dem safara la buñ ko rambuwul wala bu ko leneen faral. ñetteelu laajam moo di lan moo di taxawaayu aju gëm ci sut jamono jii nga xam ne xaalis lañu xool. bada al islaamu xariban wa sa yaudu xariban fa tuuba lil xuraba yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na lislaam ngi tàmbali ci tumuranke dana demit dellu ba mujj ci tumuranke waaye texe day ñeel na way tumuranke ñi mooy ñan mooy ñi nga xam ne li jamono ji d'accord lépp di ko def te d'accordul ak lislaam ñu ko jéem a bàyyi muñ seen tumuranke googee nga xam ne ñu ngi wétlikoo yàlla ak yonent beeg lu baax li fi nekk mu doy leen sëkk ba seetuñu leneen dootuñu yëgati seen tumurank ga ñu am bànneex ci li ñuy def loolu mooy seen jullit na jéem a xam diineem bu xamee diineem jéem a xam li ko diineem digal xam nag sirrub ibadaat yi ndax jaamu yàlla bu mu doon lépp lu ñu digle wala lu ñu tere am na secret bu nekk ci biir boo xam ne boo ko xamee gën ca sawar te da nga koy def ak bànneex te dootoo ca tàyyi loola boo ko xamee leneen loo ñàkk wala keneen ku la bàyyi wala keneen ku wuuteeg yow wala keneen ku la xas da nga ko mën a muñ da nga koy yërëm rek waaye doo ko fi léegi nit ki na xam ne aji ñàkk du ko bon ku baax la ndax lan way ñàkk ñi mas nañoo yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw maanaam délégation bu ngeen demee ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom alal yi jël nañu yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira wàccinu ndax bu nu dee aji ñoom ñooy mën a aji nun duñ am lu nu ajee buñ dee sarxe ñooy mën a sarxe duñ am lu nu sarxe bu lislaam di jihaar ñooy mën a indi jënd ay jeesi ak i ñam yoo xam ne moom la ñuy jëfandikoo ak i waruwaay yu ñuy war nun yooyu yëpp mënuñu ko bu fekkee ak li ñuy joxe ci asaka ak li ñuy dimbale nun amuñu dara te bu ñuy julli dañuy julli bu ñuy woor ñuy woor ne nun lu ñu def ñu def ko ba noppi gàñee lu loolee bu ngeen demee waxal leen ko yonante bi sallallahu ñu dikk bi nga xam ne ñëw nañu wax ko yonante bi sallallahu mu ne leen yéen la way ñàkk ñi yéen ñi ci man waaw ñu bu ngeen demee waxal leen ma leen ne leen way ñàkk ñi gàñee nañu way am ñi ci ñett benn bu njëkk bi mooy way ñàkk ñi daañu dugg àjjana juróom-ñaar fukki at ñuy xisaab way am ñi ñaareel bi bu ñu bokkee dugg àjjana aji am ji buy séenu aji ñàkk ji buy séenu kër aji ñàkk ji day teen ni ñuy téere bu ñuy séenu guddee asamaan yi ñetteel bi bu fekkente ne aji ñàkk nee na subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar aji am ji wax ko aji am ji dana ko wax téeméeri yoon soog a tolloog yool aji ñàkk ji kon alfuqara as-sabiroona yi bu ñu xamee li nekk ci ñàkk daañu ko xëccu am yenn ci bindkat yi ñu ne yonent yépp yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam moo ci mujj dugg àjjana ndax nguur gi mu amoon ak alal ju bari ji ñu ne Seydina Abdurahman ibnu Awf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon raaytu Abdurahman ibnu Awf yadxulul jannata habwan misaal naa ko ba tey ci ay conférence yaakaar naa loolu sax bu ngeen ko fàtte waaw dafa bari daal waaye ngeen jéggal ma daal dana bëgg a dem ni daal tabaraka alhamdulilah ñett la woon jeex na kii itam mu ne Serigne Ibrahima Gueye la tudd mu ne yow Serigne Sam mi ngi lay nuyu te di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram ak wërsëg ak jàmm mu ne gannaaw loolu mu ne daa am ñaari laaj yu mu lay laaj mu ne dafa am ñu wax ne jant bi dafay wàññiku dellu waxaat ne doomu aadama mi ngi jóge ci melo ci mala lu mel ne golo loolu mooy ñaari laaj yi mu lay laaj mu ne yow noo ko gisee ci lislaam ba laaj bi nu weesoon léegi sax dafa am tuuti lu ma ci war a loolu itam maa ne ñàkk maanaam mbaax gi itam nekkul ci ñàkk wacc am nekkul ci am wacc ñàkk waaye am ñi itam ndax al aghniyaa shakirun gis ngeen ci masalikul jinaan sëñ bi wax ne wa saahibul ghinaay in yakun shakur yafuq ala zi faqatin kaana sabur boroom am gi ci woomal bu fekkee ne nekk na ku sant boroomam mooy féete kaw ki ñàkk te muñ waaye foofu war nañ fee leeral tuuti ndax ki am te sant mooy li gën a jafe sant nan la mooy xaq yàlla jëpp da nga ko ci génne ba noppi doo seetaan jullit bu xiif ci sa wet doo seetaan ku rafle ci sa wet doo seetaan ku ñàkk ci sa wet doo seetaan ku nekk ci tiis te dimbali woo ko yooyu yëpp da nga koy def ba noppi booleeg bu la alal ji bu mu yóbbu sa xol
bu mu génne bànneexu topp yàlla ci sa xol kon loolu ndax martaba yi ñaar la muy ci ku am muy ku ci ñàkk ak sabru ak shukru ak rida ñetti maqaama yu ëppante la dafa ne kon saahibul xinaa in yakun shakur yafuq ala bi faqatin kaana sabuur kee dafa toll ci sabru rek kee moom weesu sabru ba dikk ci shakur sabru muy muñ ki am dana ko def ki ñàkk dana ko def ki am na muy muñe mooy bu ko am bi bewloo bu ko am bi tax mu yëkkati boppam ba teg boppam foo xam ne amul wala ki mu yemaloon démb bërki démb mu xaw ko xeeb wala mu dara yooyu yëpp mu ci muñ gi la bokk bu ëppee muñ nag ba àgg ci shukru dafa am yu bari yu mu laaj ay charte la xaju fii ñu di ko waxtaane bu jógee shukru rida nag mooy nga bëgg ca mooy beneen lu ñetteelu maqaam bi kon nag waxul ne rek alxinaa maanaam alxaniyu moo féete kaw alfaqiru waaye dafa wax ne alxaniyu shaakir waxul itam alfaqiru shaakir waaye alfaqiru shaakir ba tey moo féete kaw alxaniyu shaakir dégg ngeen loolu ñaari laaj ñi benn bu njëkk bi lu mu doonoon di mooy dafa wax ne dafa am ñu wax ne jant bi day wàññiku waaye loolu masala muy yàgg la ci boo seetee tahafudul falasifa bu limaam al-Ghazali ak tahafud bi waa Averroès mooy Ibn Rushd boobu falasife yi les philosophes yi dañu demoon ba ne posé question ndax jant bi comme lépp luy tàkk am na lu muy xam am na maanaam corps bu muy consommer am na lu muy lekk maanaam am na matt jant bi comme day tàkk ndax am na matt am na lu muy lakk te bu amee lu muy lakk war na am dóom war na am saxaar te kon war na wàññiku te kon dana mat a fay ñu mu nekk nag ñoom philosophe yooyu ñu dem ba ne jant bi lakkul benn koor lakkul dara noonu la bindoo dafa leer tàng ni mu toll lay toll ba faw te day wéy ba abadan du kii Imaam al-Ghazali ne waxuñu leen dëgg ngeen a fen ndax li ngeen def tegtal moo doyul tegtal sax mi sa waxtaane naa ko ay yoon defe naa ne mu ni ndax bi ngeen ne ana fu ngeen dëggee ci ne jant bi gis ngeen ne bu doon lakk dara dana am saxaar dana am dóom te dana wàññiku ngeen ne observatoire grec yi ba mu amee bañ ko defaree ba léegi mosuñu cee constaté mosuñu cee gis benn bis ne am na fu jant bi wàññikoo ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci rëyaayam ba tax na ngeen saxal ci kaw loolu ne kon jant bi lakkul dara wàññikuwul te kon du fay mukk mu ne fen ngeen ndax benn observatoire yooyu ba mu tàmbalee ak ba àdduna tàmbalee lu jege million at la wala lu ko ëpp ay millions yi at la tam lam fa tàmbalee wàññiku ba bi ñuy ba grec yi soog a commencé seeni observatoire loola xamuñu ko wàññiku bi it mën na tuuti goo xam ne téeméeri junni at lay am mu soog a feeñ te observatoire grec yi matagul xaajagul mat fukki at sax fukki junni at matagu ko kon foofu ngeen ko teg wérul ñaareel bi bu fekkente ne da ngeen ne observatoire yooyu mësula wane benn yoon ak wàññiku ci lu leeraayu jant bi wala tàngaayam wala réyaayam da ngeen a xamul ne grec yi seen observatoire yooyu lu rudimentaire la woon maanaam àgguñ ci civilisation ak ci science loo xam dana leen mën liggéey loo xam ne lu ci wàññiku lu tuut rek ñu xam ko mën na wàññiku te duñ ko xam ñu dem ba ci jamono yi ñu gis ne nag jant bi day transformer benn matière chimique di ko transformer ci beneen matière chimique nga xam ne bu ko transformer ba mu jeex gis nañ ne jant bi maanaam dundam war na mat juróomi milliards yi at dundagum na 2 milliards ak genn wàll buñ fi toogatee 2 milliards jant bi dana fay ndax dafa am matière bu muy transformer ci beneen matière te bu demee ba àgg foofa day fay dana gën a rëy te dootu tàng dootu leer day weex tàll mel na que dóom bu weex kon masala yooyu xam ngeen ni l'islam moom ñëwul ngir jàngale science ndax suñu borom ba mu xamee ne science doomu aadama mën na koo xam ci xelam ak ci expérience am maanaam tajribaam loolu alquran wala l'islam bu ci perdre temps li nga xam ne mënuñu koo xam lu dul yàlla yónni bi yonent loola la leen dikk di leen ko xamal léegi nag kon loo xam lépp loo xam ne ci science la aju ci science lañ ko mën a répondre lenn rek moo am ci diggante science ak alquran moo di alquran dafa raw science ndax yi ñu wax yépp yu ci bari bi ko alquran di wax
wala bi ko xaddis di wax te borom xam-xam yi ci kaw suuf yépp d'accord uñ ci woon loolu dañu ne woon comme Muhammad jàngul moom xam-xamam a yem foofu ñu dem nag ba gis jamono boo xam ne xam nañ ne la Muhammad waxoon wala la alxuraan waxoon mooy dëgg ñu dem ba di ko découvrir ba suñu jonne yàlla tey ñu ngi découvrir toujours ay réalités yoo xam ne alxuraan indi woon na ko boobaak léegi junni at ak lu topp la ndax science réalité yi ñuy indil yu partiel la te yu provisoire la alquran yim ñuy indil yu définitive la yoo xam ne dañ mukk te day nekk dëgg bu ñu tegoon ci beneen biddew beneen planète dëkk fay loola du soppiku te science bu ñu jógewoon fii dëkk ca weer rek régal yu bari yu réussiroon suuf si day daal di dañ dégg nga dootu content na nga xam ne noonu la melewoon. ñaareelu laaj bi mooy dafa am ñu wax ne doomu aadama mi ngi jóge ci mala lu demee ne golo ak yooyu. darwinisme kooku mooy Darwin benn anglais la woon boo xam ne sax moom conclure woon waxul woon ne doomu aadama mu ngi jógee ci nopp jaboot boobu dafa indi ay argument teg ba nga xam ne loolu rek ci des wax loolu rek ci des mu bàyyi ñi ko mujj gannaaw ñëw àggale ko conclure ko waaye amul benn yoon du ci fossile yi du ci laboratoire yi fu ñu ko mën a expliquer wala ñu expérimenter wala ñu prouver ko ci genn wet dem nañ sax ba léegi fi ñu toll darwinisme moom c'est caduc lu nekk loo xam ne lu ñu dépassé la xam nañ ne mënul woon a nekk mu amul itam doomu aadama kay fekk na mën nañ ne nit moom dafa évoluer lu bari ay homo yu bari ba mu agsi homo sapiens bu muy agsi ci ñi mu meloo ndax aadama nag kon moom ci ban xeet la bokkoon wala mooy maam yi ñooñu ñëpp déedéet xam nañ ne suuf si ay mbindeef yàgg na fee nekk te doomu aadama amagu fi mbindeef yooyu fi daan nekk wax yu danañu misaal yeneen i xeeti yu mel ne ay malaayika muy wax ahlu suuf di malaayika yi suuf yi nga xam ne ñooyu ba ñu tabaxee aadama ñoom lañ sujjóot la woon ci aadama ñu ngi fi woon ñooñu la ñu wax sax ne ñoom bi moom la alquran di wax ni suñu borom di wax ci alquran naan leen inni jaa'ilun fi ardi xalifatan qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha ñuy wax loolu way sukk dima ndax booba dëkkoon nañ ci suuf si xam nañ ñu mel xam nañ ne doomu aadama nit ki day reyante ni nga day sàcc day tuur deret da nga day moy day def loolu noonu moo tax ñu ne suñu borom kon ñun ñi nga xam ne yooyu yëpp duñ ci def dara duñ nga waroon wacc ci kaw suuf booba xamuñu ne woon ne suuf ñu ngi ko liggéey ngir aadama ak i sitam ndax ni ma waxee woon sànq ca tàmbali ba bi nga xamee ne nag ñoom doomu aadama dafa évoluer gis nañ ne l'islam ñu may yegg Muhyiddin Ibn Arabi wax na benn bis ne dafa doon wër kaaba gi benn waaye fakkatal ko ci gannaaw mu geesu gis ko muy nit koo xam ne ni mu meloo ak ni mu bindoo ak ni mu toll nuróowuleeg nit ñi si genn wet mu seet ko xam ne ku deewoon bu yàgg la ndax awliya yi daañu dellu siwaat nga dajeeg ñoom doo leen xam ñu wax ak yow dem wala nga xam jàpp leen diw sàngam te du noonu bi nga xamee ne Muhyiddin Ibn Arabi laaj na ko yow kañ nga nekkoon ci adduna ba mu ko xoolee rek ndax moom borom basira la xam ne ne kii nit ku yàgg la woon suñu borom daf ko may mu dellu si waat dellu si nag duñ jaxasoo nit ñi di lekk ka naan ak kii waaye mën nañu ñëw di julli wala ñëw di wër kaaba wala ñëw di ziare beneen wàll wala ñuy sàkku si ñaan ci xutbul xaws wala yooyu suñu borom da leen ko may mu ne ko man boo fi jógee léegi ñeent fukki junni at la ba ma gaañu léegi ñu xam ne kon Adam mooy maami nit ñi ci kaw suuf léegi ñëpp waaye nag xamulu la jiitu aadama ak homo yooyu ndax ci la aadama bokkoon benn la ci lañ ko jëlee wala joti wala ñoom dara dafa parallèle wala dafa soswaat gannaaw gi loolu doy na may beneen daayira bi moo am ay laaj yoo xam ne dañ la ko bëgg a laaj muy daayira tasawudu sixaar mu ne dañ lay ñaan rek nga leeral leen ko mu ne laaj bi moo di koo xam ne day jàng xasida ak alxuraan ñoom niñ koy defee nga dénk leen yan sart lañ war a sukkandiku ba di ko jàng ndax nit ki daal laaj na lu koy def lu ne mu xaw caa xam dara daal loolu daal lañ bëgg nga dimbal leen ci tontu leen ko daal. wax na alquran ak xadis ak qasida leen lu ci nekk boo koy jàng dafa laaj laab ak teewlu ak jublu penku boo ko mënee bu fekkente ne mënuloo jublu penku daruriyan da nga am ngànt wàññiwul dara nga xam ne da nga ko mënul moo la ko teene fekkee ne itam amuloo njàpp xam nga nit ki am njàpp ba noppi jublu penku moo ëpp maanaam bu tuyaabaam dee juróom-benn téeméer ci jàpp te jubluwul penku ñetti téeméer la tuyaabaam
ki jublu penku te jàppul moom it xam nga ne ñeenti téeméer la tuyaabaam ndax suñu borom daf noo sant ci jaamu yàlla ñu jublu ci kaaba gi ngir topp ndigal lañ koy def ne nee ñu xormatul mumini azamu min xormatil kaabati jullit bu gëm yàlla dëgg ormaam moo ëpp ormay kaaba gi waaye nag ci kaw ndigalal yàlla ñuy jubloo ci kaaba gi ak bu ñu ko ne daj ji bët rek dal di ñaan lu ñaan mu nangu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñu fam na loxoom teg ci kaaba gi ni ko tabax bii nga xam ne dañ laa tabax ci yàlla rek te yàlla tax ñu tabax la te ci ndigalam lañ la tabax ñu tabax la ma màbbala ñu tabaxati la ma màbbala ba muy nangam yoon moom gën a lor benn jullit mu ne kon xormay jullit lu foor la waaye nag dañoo digal ci jaamu yàlla ñu jublu ci kaaba gi kem nan ko mëne xam nga ni fi mu nekk mënunoo jublu ci kaaba gi mu wóor nu ñu jublu nañ ci waaye sant ñu loolu ndax mënuñu ko dañoo sant ñu def ijtihaad ci mu kem kàttan rek ñu ko jubloo bu fekkee ne nag charte yooyu matal nga ko wala matal nga yenn wala mataloo ci lenn nga jaaxaan ci sa kaw lal yor sa alxuraan di jàng wala sa hadis wala sa qasida sa yéene mat nga teewlu maggu li ngay jàng yaa ngi jaamu yàlla bu sell léegi ki nga xam ne dafa jaaxaan ci kaw lalam di jàng xasidaam wala mu war ci kaw fasam wala ci otoom di jàng xasidaam bu yéenam sellee li muy jàng mu fonk ko ci xolam teewlu ne mu ngi jaamu yàlla tuyaabaam du réy la waaye ki taxaw ci suuf jublu penku ko ëppati tuyaaba kooku itam ki jublu penku ba noppi ànd ak njàpp ko ëppati tuyaaba ñi nga gisoon ñu ko waxoon ko ci alquran rek wa yaxudu kullu min alxawaasi qistan lahu min zikri rabbi nnaasi sa cër yépp benn bu ci nekk day jël ci wàllam ci tudd yàlla ndax booy tudd yàlla muy alquran muy hadis muy xasida jullit ñu gëm ñi ak malaayika yi dañuy ñëw teew di la déglu te kon bu fekkente ne sàmmonte woog teggin am na ci malaayika yoo xam ne daañu la lor boo xam ne lor baatin lay doon du doon zahir waaye kon dana doy rek ci nam gën a gàtte na sa yéene wér nga teewlu ci ne li ngay jàng lu yàlla fonk la lu rëy la bu ko defee da nga am tuyaaba ju bari. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. xasaat yi ñu dégg mooy reportage bi leen waa daara Hizbut Tarqiyyah indiloon ci ngan gi Serigne Saliou Mbacke doon def ci njaareem. gannaaw xaside yi itam danañu déglu waxtaan wi ci Serigne bi sësale lépp jëm ci xaside yi ak ci njàng mi te waa daara Hizbut Tarqiyyah doon ko def. njàng mi ñu dégg mi nga amoon ci njaareem bisub gaaw dëppook le 18 octobre 1997. gannaaw bi sëriñ bi teewloo njàng mi waa kuréelu daara Hizbut Tarqiyyah doon def ci suba ba ci digg bëccëg bi ñu dikkee di ko siyaar am nañu tawfiix waxtaan wu mu def jëme ko ci xaside yi ak ci mbooloo mi di Hizbut Tarqiyyah. léegi nañu ci njàng mi baax a baax diggante yi mu doggantaan dina wéetaloon lool wax lii si gën mu jàcc lii si googee nag yàlla na bàcc bi yi mu bëgg wax yàlla na fekk ci biir fii moo di Amadou Mokhtar la xalqa ñu suuru am daa yi xat uddu wala awdu ahmadu ma tee ma awdu in wasi way sikri xaariman yibbi mu naa wala awdu ma saara ahmada wasi ahmada awdin yaa muhidu lana muhidu ahmada awdin xutta yi karaman sibri seerin wa yomin fiite yaa yenti awdu yooyu ak yéen mbokk ci xasida yi wala awdu ahmadu wala awdu ma saara ahmada mooy ahmada awdin muhidu ahmada awdin xutta yaa ngi fekk ci dellu fii loolu ak jël lii si boobu mu wax yëgul ak jam ak jam go am yow yëgul sababam lii si jam yàlla na jël dajeeg toog lii si yooyu mu defal ci xasida yi ak li mu ci dig yàlla na ci dajeeg moom ci seen njàng mi am ko ne man teer bi xasida yi dañ koy yàq ci réew mi rek mooy bi dañ koy yàq rek ngeen ko yàq rek mu fu ñu koy yàqee te du ko yàq ko wax na léegi ne
liggéey bu dee ñanaaw jàngkat yi ñooy laa fi déglu ko di ñooy dong yéen ñi ñëpp la yàlla nañ ci fekk ak liggéey sëñ Tuubaa bi ngeen ne di set koog noonu ngërëm leen ci lool ñu ñaan ndimbal fekk leen ngeen mu gaagi jëf yooyu ñooy jëriñ ci ñaagi yéen ñu ngi ko àndal yëpp benn yëpp fekk nga ko yéen njëriñ mu ko defal ñaan diisu boobu nga xam ne dem amul woon te ñu ci def lii ci diis yi ñëw mu gën na meloon loolu xam nga lu tax mu wax ko waaye ku ne xam ne loolu la wax waaw mu fekk ci ñaan wax ci ñun ñii ñu liggéey itam parce que dañuy tabax ak a daaj ak a gas ak a samp lépp ñeen ko def ngi Sëñ Tuubaa yàlla ngi dajeeg a xoqtu fii xidmati tawfiq xaaliqina amiin barke mu ne sama liggéey mi rafet naa daje naa ceeg tawfiq ki mu bind addi ñeen di ko joxit boole ci ñaan ngeen daje ci la moo xam ci addiyee bokk na ci ñeneen ñi addiyee di bari la barke di barkeel la bari woon di bari la néewoon di def ko dara nekkul woon ñu mooy ñëw yëkkat waaye da nga bokk na ci njëriñ yooyu yëpp nag yàlla nu ci fekk ci barkeem ñu ngi seq ak yéen ak tool bi yëpp kon noo bokk déggandoo waxtaan wi muy waxtaanu leeral di soññee bu am solo sëriñ bi def ko ak waa kuréel daara Hizbut Tarqiyyah bi ñu di koy di ko siyaare gannaaw bi ñu jàngee xasaay ba noppi kon nag waxtaanu fees dell ak njëriñ la tey gindee moo waral waa équipe reportage bu daara Hizbut Tarqiyyah indil ko mbooleem taalibe yëpp muy loo xam ni jàngkatu xasaay yëpp ak ñiy jàng ci ay kuréel mawlud ak ñiy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñëpp bu ñu ko dégloo dañu leen gën a dolli ak fonk ak góorgóorlu ci xasaay ji ak ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa